qu'ils sont voilà ñu daal dugg nag Modou ci la nga xam ni rek moom la ñu waxtaanee ci jàkkaarloo ba amoon ca TFM ginnaaw nag mën naa ne Amadou Ba heure bu demee suñu génnee polémique am ndax ca koor ga nii la woon moom Badara Gadiaga mais bii nag mën naa ne ampleur bi mu jël bokkul ak boobile ndax nemmee ko ne sax Amadou Ba di wax Badara ne ko yow kat war ngaa noppi. parce que bu demee bañ lay jiñ ne da ngaa falsifié li nga xam ne mooy ab diplôme bay liggéey ci bërëb état du Sénégal di la fay bu ñu la toppoon di nga fay lépp loo xam ne ñoom fay na si fay nañ la ko rek yow di nga ko joxe war état du Sénégal mu nekk tamit ay vérité yoo xam ne amaana neexut a dégg ci Badara mais effectivement c'est la vérité quand même. waaw bii day débat bi c'est intéressant moo nekkoon deuxième round bi ndax defoon nañ ko ci koor gi voilà mais quand même mbir mi boo ko ñëw mënoo ko jàngat rek dem directement ci fay il faut nga xool contour yëpp bon bu njëkk bi man voilà diggante Amadou Ba ak Badara réplique la ndax Amadou boo xoolee ci biir waxam sax mi ngi ko naan souvent nit ñi dañ ko koy reprocher sax quoi lu tax souvent nit ñi bu ñu attaqué voilà du attaqué quoi mais Amadou Ba boo xoolee moom dafay resté ci ay principe quoi c'est quelqu'un boo xam ne dafa bëri am ay principe du def ay attaque personnelle dafa bëgg débat bi di tu nekk ci xam-xam moo tax boo xoolee ci koor gi bi mu amee voilà mu dóoroon benn coup Badara Gadiaga booy xam ne mooy que ne ko man du ma wàcc ci terrain bi nga wàcc ba boo xoolee après Badara sax ci fin émission bi il s'est excusé voilà ainsi de suite bii nii bi ñu nee bërëb Bouba Ndour moom moo ñu njëkk a fàttali affaire bi ni mu demee woon voilà moo tax man taxawaay Bouba laay njëkk a ñaawlu à travers waaw man boo xoolee bugguma sax di taxaw ci Badara ak Amadou. mais da doon tooñ rek de. non waxuma ci tooñ bi c'est que dafa am bi mu waxee loolu dafa mel ni en fait dañ doon mokkewu ci Amadou man loolu moom lu ma métti la parce que boo xoolee mi ngi naan Amadou mi ngi nii malal Amadou nangam ba deer ne Amadou sax dafa demoon Màkka pour xol bi give affaire yu mel noonu te xam nga loolu noonu dafa mel ni voilà ñoom il se glorifié ci mbir mi ni mu demee woon ca koor gi léegi bi ñu demaatee ba bii hostilité yi génn Badara attaqué ndax Badara moo njëkk attaqué bu nit ñi fàtte loolu nit ñi bu ñu jàpp ne Badara dafa tontu Amadou dafa def benn intervention mu définir les chronoposants mu ndax li mu wax dëgg la bu njëkkoon acteur démocratie bi parti politique yi la pouvoir opposition la société civile et la presse boo tax gars yi wax naan presse mooy quatrième pouvoir léegi bu dafa am na forme bu bees bu génn mooy loolu mu wax les chronoposants c'est des gens yoo xam ne voilà mënoon nañ ñëw jël casquette dañuy politique donc problème ba wala ñu dugg rek ci opposition bi mais le fait que ñu bëgg a nekk ay nit ñu neutre ba pare bëgg a wax ko porter combat boo xam ne c'est purement politique xëy na ñoo ñu lay waxal léegi bi mu defee chronique boobu ba pare ci la Badara ñëw attaqué parce que Badara ndax chronoposant bi da ko métti Badara da cee gis boppam waaw da cee gis boppam léegi nag Amadou nag a répliqué Amadou Ba bi voilà avant mu koy lancé wax na ko ndax bële li tax defu ko gars yi ñu koy reproché finalement mu ñëw ci mais man posture Bouba Ndour laa njëkk a bëgg a wax mooy ni mu ci taxawee bi Amadou waxee ba pare bon soo génnee ni ñu démarré Amadou ñëw na malal Amadou ngi nii ba deer na dafa demoon Màkka pour gën a give institut mais dama jàppoon loolu ba léegi ay mbalak waaw non voilà mën nañ jàpp ay mbalak la mais bi Badara dóoree Amadou dóor bu après dafa gêné wu léegi nag boobu man question bi may laaj mooy lan moo ko gêné ndax bu fekkee ne attaque Badara yi la def na ko ci koor gi te pourtant booba gêné wul yaa ngi dégg te boo xoolee pratiquement chaque vendredi Badara dina attaqué Sonko te pourtant booba du gêné wu yaa ngi dégg mais réplique Amadou Ba bi pour man loolu foofu la amee gêne léegi Badara booba moom mën na d'accord ñuy attaqué Ousmane Sonko te du gêné wu mais bu ñu attaqué ku mu xam moom dina gêné wu te xam naa ne bu ñu attaqué woon Youssou Ndour noonu lay gêné woo yaa ngi dégg c'est-à-dire que pour man loolu laay njëkk a remarqué waaw li ko gêné mooy réplique Amadou bi moo ko gêné ndax bu nekkoon Badara li muy wax kese loolu du ko gêné ndax loolu mu ngi koy dégg tout le temps te mosu ko gêné te ñoom ñooñu noonu kenn mosu cee wax Badara arrête muy moom muy malal muy deer kenn mosu cee wax Badara arrête
te Badara day ñëw toog di attaquer Ousmane Sonko matin midi soir. bu attaquer Ousmane Sonko sax Badara li muy wax leneen doo dox ba dajeeg moom ci penc mi ndax kenn du intéressé kenn. mais comme man taxawaayam laay njëkk voilà. du taxawaay boobu daal la waroon a la war a. du taxawaay boobu la war a am en tant que bon malgré toogul ci plateau bi en tant que directeur des parce que mbir mi metti na ko. mais nit ki booy gêné wu ci yenn propos yi kuñ ko mën a jëmale da nga laa war a gêné. waaw léegi moom mun na toog ñuy traité Ousmane Sonko de tous les noms du ko gêné waaye ki mu toogal bu falsifié BFM ñu ne ko da ngaa falsifié BFM dina ko gêné. ba mu ñaan nag parce que dafa ñaan voilà gars yi ngir yàlla xaw ma lan ñun nangama nangam mais écoutez nañu arrêté affaire bi bu ko neexoon tey mu loolu arrêté loolu dakk ñun ñëpp ci télé yi lañ nekk on sait comment ça se passe su ko neexoon tey loolu arrêté ah mais Modou bu dee ku attaqué néew diw nga ne ko arrêté. non xam nga waxuma non du problème attaque nit ndeyaa nit ki mën nga bañ a d'accord ak moom. ngay wax bon dinaa ñëw après ci waxu Badara Gadji gi ndax man boo waxu Badara Gadji gi sax man. yaa ngi ci voilà waaw maa ngi ci boobu bi quoi. voilà posture bi mu yaa ngi dégg voilà posture bi mu amee pour man parce que d'accord meroon na bu ñuy attaqué d'accord ma dama ne buy gêné wu propos Amadou Ba yi dem ci Badara moo koy gêné ndax Badara Gadji gi li muy wax Ousmane Sonko daanaka chaque vendredi dina ko wax te moom mosul wax ne daf ko gêné. muy bëri kon maa ngi ñaawlu posture ndax ni muy gêné woo buñ attaqué ku mu toogal noonu gêne boobu la war a am bu nekkee dañuy attaqué koo xam ne aussi feneen la nekk. parce que am na ñuy wax que ne Modou ci cas boobu ba léegi que ne bu amee koo xam ne dafa falsifié benn diplôme kooku waruñu ko woon may sax muy toog ci ab plateau. mais bien sûr c'est-à-dire kooku mënoo ko servir d'exemple te pourtant loolu la Amadou Ba wax. voilà. ku falsifié ay documents ba ñu jàpp la xam nga Badara tey li ko fi bàyyi mooy délai de prescription bu jeex moo ko fi bàyyi ndax tey jii nii bu nekkoon na mbir mi dafa am ci 7 ans yu mujj yi. kon mun nga ko poursuivre pour faux usage de faux falsification de document détournement de deniers publics. ndax lépp lu mu am ci revenu lewul légalul yow bu nekkee da nga nekk responsable télé. ngay wax nit ngay jël nit muy liggéey foofu nga dem ba kii moralement am na yoo xam ne dafa ko def yoo xam ne moral attanu ko. pour moo war nga jël beneen doxalin. ndax ku ñëw moom nga koy attaqué nga jël beneen doxalin mais man boofu yëpp dinaa ñëw ci Badara ñëw ci Amadou. mais pour man li ma jàpp mooy posture Bouba Ndour laay njëkk a ñaawlu. voilà mooy que ne voilà parti pris bi dafa leer trop quoi. dafa leer trop man nag fekkoon na tey jii Badara doon na ko def bu njëkk moom mu koy wax tey jii bu ko waxee du ma gêné mais bi mu ñëwee ci koor gi mu amul sax gêne glorifié wu ci émission boo xam ne dafa defoon buzz. il s'est glorifié de cette émission là Amadou ñëw ne Amadou yaay suñu émission mënuñu laa gisatu dañu gis émission passée émission bu defoon buzz nangam voilà ñu commentaire boo xoolee Amadou il est resté là rigolé wul waxul dara dafa toog jàpp ñàmbaro parce que ça a très mal démarré. yaa ngi dégg. pour man mënoon na ñëw mu ne gars yi émission bi ñu defoon bi passé nag bari woon na coow bii moom nañ ko def teg ko coon mais voilà ak li ko gêné wax naa li ko gêné. léegi nag ma ñëw ci propos yi nga xam ne moom la Badara yëkkati. bu njëkk balaa may dem ci Amadou Ba. wala ma ñëw ci Amadou wala na ñëw ça dépend rek quoi. propos yi Badara yëkkati. man foofu damay wax ak patriote yi. ci naka. waaw xam nga ndeya dafa am benn léeb bu ñu saa njóogu doon nettali mu ne dof bi day bañ ceeb ñu koy wax ceeb di ko wax ceeb mu koy bañ ba finalement bañatu ko. mu am nag benn waajoo xam ne bi dafay bañ ceeb fa la nekkoon ci koñ bi. mu ñëw fu romb dof bi rek ne ko ceeb fu romb dof bi rek ne ko ceeb. un jour dof bi woo ko mu ñëw. mu ne ko yow xanaa gan nga fi mu ne ko waaw mu ne ko yow man bañatuma ceeb c'est-à-dire que Badara li muy def nii. xam lan mooy objectif bi faire mal ñan la bëgg a faire mal ñi nga xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko loolu mooy objectif bi ndax boo xoolee li mu wax. waxut lu bees li mu wax yàgg na ko wax non wax nañ ko Ousmane Sonko xam nga man foofu dama ci d'accord ak Sa Ndiogou ci ni mu analyser. c'est-à-dire que Ousmane Sonko li Badara wax. ñu baal ma dégg nañu ko gën a garaaw ci deram ndax mbir mi bi muy commencé. avocat Adji Sarr Maître El Hadji Diouf moo toog ci même plateau boobu noonu. mu ne Ousmane Sonko ñaari fetal la yore. waaw je me rappelle. vous vous rappelez non. boobu sax moo tax ma ne la rôle bi ñu waroon joué ñoom ñu toog a Badara. tooguñu joué wuñu ndax boobu noonu bi mu waxee li nga xam ne mënul nekk. malal ci boppam moo ne ko li nga wax loolu mënul nekk ne ko nit mënul yor ñaari fetal di def nangam. waaw xanaa loolu booy def nangam leneen ngay tal boo si vous souvenez ba propos yi xaw am ñu choqué. loolu lañu njëkk a àndile mbir tudd nañ ci affaire sodomie
di ci tudd ci deret ju génn. waaw tudd ci. lu ne jacuzzi dañoo mën a déggaat lu gën a ñaaw loolu. moo tax ma ne patriotes yi nit ñi bu ñu xamee ne wax yi da leen di naqari ku leen bëgg a jam ci lay jaar pour wax leen ko buñ ko démystifier teg ko na le wax ji dootul safee ndax ñoom sax dootuñu am argument bu ñu dalee ci kaw premier ministre Ousmane Sonko. moo tax ma leen di wax boo xoolee soulèvement bi ñu ci def. ak ni ñu métti loo mbir mi ak tir groupé bi ñu def. keneen ku leen bëgg a jamaat foofu lay jaaraat. ci mbirum Sweet Beauté. ci mbir moomu ci lay jaaraat te mbir moomu noonu xam nga Badara mu ngi commenté. naan délit nangam. corruption de la jeunesse nangam. ndeyaa tey bu nekkee da nga dem ci tribunal archive maanaam dootuñu retenir délit boobu ci Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko condamnation boobu noonu dafa naax saay existé tul. ndax dañ ko jugé par contumace. bu ñu ko jàppee jugement bi anéantiru na. kon Ousmane Sonko jamono bi may waxee nii kenn condamné tu ko sax pour corruption de la jeunesse. bu ay wax la lu ñuy jëkkati boo xoolee ni mu ko jëlee di ko faram-fàccee benn par benn mel ni li muy wax lu existant la alors que li muy wax ça n'existe pas. ok mais comme ni nga wax dafa bëgg am lu ko am. su amoon kon juge Sabassy Faye du ko rétablir dans ses droits bi ñu ko génnee ci. liste électorale yi bi ñu ñëwaatee fii aussi Dakar tribunal juge Thior xawma du ko rétablir ndax nangam ndax contumace ni ñu ko xamee jàng ko mooy bu ñu la jàppee jugement par défaut la bu ñu la jàppee jugement ba anéantir dafa am beneen procès boor amaat kon képp ku jàpp ne Ousmane Sonko dañ ko daan pour corruption de la jeunesse jugement boobu amatul même Ndeye Khady Ndiaye jugement tamit amatul ndax moom jugé nañ ko par ndax il était présent mais tey bu nekkee amnistie jaar na fa amnistie bi effacé na loolu. ok. indi baale ma lay wax. maa ngi dégg bu baax. waaw kon boo demee ne jëli loo xam ne tey par exemple boo ñëwoon tey jël dossier bu mel ni dossier Maître Babacar Seye ñu baal ma su nekkee exemple bi waruma ko jël. parce que nga bëgg ci nekkaat tey di ci wax li ngay wax du safee ndax amnistie nañ ko jàll na. mais da nga koy wax pour faire mal. mais n'oublie pas que ne Modou ñuy fareeg Ousmane Sonko soo waxee lenn parce que Ousmane wax na leen ko su dee ku ma wax Ousmane Sonko nangam ngeen maanaam doo leen yegg fa ngeen. duñ yegg ci duñ dem ci moo tax ma lay wax moo tax ma ne la. damay def un appel aux patriotes c'est-à-dire que ñu mën a dékku ndax Ousmane Sonko du fi dégg lu mu déggul woon. jamono 2021. lu ne dégg na ko fi soo fàttali ko Mame Mbaye Niang dem na 7TV. wax fa wax yu salte yu ñaaw dañoo mën a dégg lu raw loolu te jamono boobu noonu dégg nañ ko métti na gérer nañ ko ba tey population bi fajal na leen. population bi fajal na leen. kooku malgré li ñuy wax yépp ci moom population bi nee nañ ko yaa ñu doy. kon wax boobu noonu pour man patriote yi war nañ ko démystifier ndax nit ki boo xamee fi nga xam ne fa la lay jaar nga xam ko maanaam da nga koy bàyyi lu yoon boobu noonu. su xamee ne intéressé tu la rek bu fa jaaraat fa intéressé tu la rek bu yàggee moom dina ko bàyyi ndax xam ne wax boobu jàppatul. mais ci benn côté tamit mu du neexul koo xam ne am na. waaw déggu li ma la xam nga fa laa commencé ndeyaa. c'est vrai mais xam nga rek boo koy. gënoon dafay métti non mais dafay gënoon métti c'est que li may wax nii c'est pas facile mais ñoom il faut ñu yéegal fa seen bopp bu ñu bëggee wax bi jeex. lu ko may wax yu mel ni du jeex mukk. lu ko may wax yu mel ni du jeex boo xoolee waa ji ngeer daanaka nii la doon def. Abdou Nguer parce que dafa xam ne. indi 3 mu indi dossier. Adji Sarr voilà andi parce que loolu rek lañ yor ci Ousmane Sonko bu nekkoon dañoo yor ci moom dara loo xam ne détournement la sàcc alal loolu ñuy dem. loolu la ñuy politiser. mais dematuñ ci loolu parce que loolu amul dossier bii nii li tax ñoom ba tey ñu koy jàpp di ko wax xam nga tey ma toog ak yow di débat ak yow. ma attaqué la yow. ne la ndeyaa nangam ak nangam yow nga ba ma fii dem attaqué keneen. mooy que ne amoo ci c'est que pour faire mal dong la ndax moom Badara li ko Amadou wax ko ne ko nangam wax ko ne ko diw nangam wax ko diw nangam moom la waxal mais moom ba ko faa ba dem ca Ousmane Sonko parce que xamul dara Amadou waaw non même bu xamul Amadou du ko wax parce que il veut faire mal te xam ne ne Amadou du def poids seen leader bu ne ko seen leader loolu rek la koy wax seen leader et que li muy raconté der yëpp dara du ci dëgg ndax wax naa la ne la corruption de la jeunesse Ousmane Sonko amatul condamnation boobu noonu ndax dañ ko jugé par contumace jour bi ñu ko tegee loxo ci le jugement boobu anéantir mais dañ koy wax pour faire mal moo tax ma ne la léegi nag dama la commencé ci dof bi. nit ki bu demee ba xam ne lii mu lay wax métteetu la métteetu la ko waxati est-ce que comprendre.
dégg naa dof bi waaye da koy naan ceeb mu ko ne ko yow xanaa gan nga fi xanaa gan nga fi yow man bañu duma ceeb est-ce que kooku bu ko rombatee dina na ko ceeb non. moo tax ma ne patriote yi ñoom mën a jeexal lii muy benn léegi nag ma ñëw ci réponse Amadou Ba bi voilà la réponse de Amadou Ba ay fait la ay fait la ci base benn rapport boo xam ne ba léegi rapport bi mu ngi fi ñëpp gis nañ ko et que ci base rapport boobu noonu ci lañ dàqee Badara Gadiaga bi ñu découvrir dafa falsifié BFM man nag li ma doon xaar mooy Badara mu défendre ci côté boobu noonu lu muy wax waaw amee mu wax rapport la na contesté rapport bi na contesté rapport bi na contesté rapport bi comment amee moo xam est-ce que am na ay argument parce que non ba ko Amadou Ba yenu non dafa noppi mi ngi yenu ay combat jàmbur xam nga moom benn défense la yoroon ci affaire bii nii affaire BFM bii nii dañ may jiiñ xam nga lay wax xam nga yow da nga maa jiiñ c'est pas la première fois moo ko de émission yi passé boo ko waxee wax boobu noonu di naan man dañu may jiiñ te kenn jiiñu ko dañ koo jàpp xam nga jiiñ ak jàpp du benn dañoo jàpp ne ko yaa ngi nii da ngaa falsifié bii de kenn jiiñu ko dañ ko génneel ba génneel ko numéro BFM bi ak ki nga xam ne moom bien sûr que numéro dañ ko enregistré ci lycée Alpha Yoro Molo Balde xaw ma ba nekk fële Sédhiou numéro bi foofu lañ ko enregistré moom mu enregistré ko fii ci Géejawaay waaw Dakar ñu ne ko Géejawaay numéro yi 1000 nangam lay rek te numéro bi 19000 nangam la xam nga kon loolu ay fait yu réel te ci base rapport boobu noonu ci lañ ko daax te pour man wax boobu noonu xëy na moom ni mu comporté wala moo tax Amadou Ba wax ko ndax man jàpp naa ne Amadou moom ëppal na boppam ci débat individu boobu noonu te boo xoolee Pastef boo xoolee dans l'ensemble bu ñuy débattre du ñu bëgg a dem ci ay débat de personnes dañuy bëgg a dem ci débat yi nga xam ne ay débat d'idées la yi nga xam ne mën na intéresser nit ñi. kon Badara mu wàccee boppam ba foofu. non bien sûr et que je pense que dina ko servir de leçon pour prochainement ndax xam nga li ma la doon wax ci dof bi. moom mii BFM bii nii dina ko handicapé ci lu bari. waaw nag maa ngi gis xale yi nan ko BFM non mi ngi ñëw waxuma sax xale yi ci mbedd bi pour li nga wax ne moi. voilà ah kii. diplôme baa ngi nii diplôme baa ngi nii waxuma la sax xale yi ci mbedd mais maanaam moom. ah ok maanaam lii dina ko gàqal te pourtant Amadou wax na ko de. dina ko dans gàqal li l'avenir. des mais bien sûr dina ko gàqal li des ci dundam. li des ci dundam xam nga Ousmane Sonko wax naa la ne condamnation corruption de la jeunesse bi contumace bi anéantir na ko. waaw parce que tëb na bu yàgg. waaye moom mii li mbiram mii dara anéantir ko. kon lii du effacé wu. mukk ci àdduna léegi nag comme neex mu nga ñëw nga ne voilà dañ laa condamné corruption de la jeunesse waaye li ngay wax noonu ci yow la ak ki nga koy wax mais boo demee ci réalité bi ci archive judiciaire yooyu doo ko fa fekkati. ndax ku mu wax nga ne ko yow tamit da voilà nga falsifié bien say sûr diplôme wala nga falsifié say voilà da nga BFM. dafa te li mu def nii crime la. ah malheureusement oui. crime la léegi nag mënatul wax ne dañ maa jiiñ ndax dañ ko andil preuve à l'appui. rapport moo doon am ay sanctions mais quand même délai de prescription la ndax yoon am na dossier yoo xam ne am na nombre atteint bu muy am voilà bu ko kenn toppul kenn dootu ko mën a toppati. fa lañ ko dugal mais quand même voilà mais boo xoolee daal dans l'ensemble patriote yi ñoo ci war a am taxawaay boo xam ne voilà pour man du ping pong bi. ok ndax tey jii maa ngi dégg ñu bëri ñu naan na procureur autosaisir. voilà bëggoon a ñëw. procureur buy autosaisir ci lan lay autosaisir. parce que ñu ngi wax que ne Ousmane Sonko mënut a am ay attaques ci dans le maanaam ci ba mu nekk opposition mu ñëw au pouvoir même attaques yooyu di continuer te amul benn sanction bu ci am. waa léegi en tant que procureur lan la mën a ministre. def. arrêté nee nañu arrêté dérive yi. non ci xam nga dérive yi du procureur CNRA moo ko war a arrêté. Sénégal CNRA moo ko war a arrêté. moo war a jël ay waaw moo war a jël ay responsabilités ndax yenn émissions yi bu amee yenn dérapage yi. da ngay sommer média bi koy dawal que dérapage bi mu amati. que mën nañ débattre ñii d'accord ñii contre mais quand même dootul am mais pour man waa ji li mu wax ci koor gi moo gën a garaaw li mu wax nii. ndax ci koor gi dafay jël Ousmane Sonko di ko taxé de fenkat de nangam alors que bii nee na day interpréter une décision judiciaire malgré ni mu ko interpréter bon. du dëgg bi ko Amadou Ba di corriger ci interprétation bi gis nga après waxam bi fi ñu ko yóbbu tamit xam naa di nga ñëw. waaw dinaa ci ñëw voilà parce que ma jàmbal kii. waaw léegi nag moom dafay ñëw di interpréter une décision judiciaire mais ci interprétation décision judiciaire boobu noonu te procureur bu autosaisiroon tey dafay gën a envenimer débat bi. te pour man bu ñu demee ci juge bi da koy bàyyi dañu waxante dëgg dong. parce que ok. ndax tey bu ñu nee dafay offenser premier ministre. te moom buy wax danaa ko sa leader. xam nga politicien dañuy yor ay
ay termes yoo xam ne laqatukaay fa la ñuy def basé laqatukaay. léegi finalement ñu ne voilà Ousmane Sonko leaderu Pastef dañuy wax premier ministre léegi yàlla la kenn mënu koo lii kenn waru koo def lii kenn waru def ñuy gën a jur coow li ñu dal ci kaw justice bi fii dal ci kaw fii dugal débat bi te ñoom loolu la ñuy chercher en fait. pour man tout ce qu'ils cherchent c'est que procureur jug saisir dossier bii nii voilà ñu defati ko campagne. def ko ci ok. mais te procureur bu doon saisir ci li mu wax nii ci lan lay wax c'est vrai que wax ji da koy dégg da neexul dégg mais ci lan nga ko mën a poursuivre. te ñoom dañ naan ci langum politique daal moo tax ñu waxee ko noonu bu ñu taxawee ci cadre kanam boobu la léegi nag loolu la ñuy débat bi ñoom patriotes yi ñoo yor ci seen cëggal guy bu la neexee li arrêté li muy arrêté mooy bu nekkee ne ñoom répondre tuñu ci contre attaque yii nii ci attaque yii nii duñ def contre attaque ñu koy def léegi duñ ko utiliser ndax dootul def effet man loolu laa gëm. mais DG yeeg ministres yeeg député yi ku ne génn nga dem. waaw loolu non xam nga lépp sa politique la mais quand même sortie yu moom laa lay wax sortie yu bari yooyu pour man daf ko jarul billaay ndeya Ousmane Sonko. lu ko laal seen leader. waaw non dama lay wax Ousmane Sonko dégg na fi lu raw lii déggu li ma la wax nañu affaire du sodomie wax fi deret ju génn Adji Sarr récit bi mu def ci jouru procès bi mais ndeya yow loolu nit mën est-ce que yaa may déglu. ñaaw na ba kenn mënu koo mais léegi est-ce que kii mën naa wax lu raw li Adji Sarr wax ci jouru procès bi. mais loolu est-ce que dafa terewul Ousmane Sonko ne jomaay moom sénégalais yi fal jomaay ñu dem élection législative sénégalais yi jox ko 130 députés mais ndeya wax ji xanaa kon mu war a fin comme ni koy waxee. dëgg la c'est vrai de. c'est que man li ma bëgg mooy wallahi azim gis nga patriotes yi ñoom ñooy xool Ousmane Sonko wax na leen ko keneen wax na leen ko suñu bëggee avancer ñoom ñooy jeexal lii mais xam lan lii. ay procureur nu autosaisir nañ ko plainte nañ ko tontu kii génn di ko saaga. Ousmane amul ko protéger lu nekk loolu du ko dindi. li koy dindi mooy ñu def ci black out total. ok ku ko wax ñu wàccee la ko jàll ca leneen. bañ koo partager. mais bien sûr pour man loolu moo koy dindi ndax loolu bu ñu ko deful suba gannaaw suba tey Badara la démb Abdou Nguer la suba keneen day génnaat. ndax ku ci nekk di nga wut noo koy waxee di ko wutal ay rouage di ko xool noo koy waxee. pour di jam patriote yi mu leen di métti ndax moom loolu rek la ci jublu yow loo xam ne wax nga ko yeewul askan maanaam nekkul ne dafa changer décision askan bi gën koo jàpp. nga toog ñu ne dafa yor ñaari fetal fekk xale bu jigéen bu am majorul ne ko nangam maase ma mu pare avocat mooy wax de. mu ne ko jox ma leneen mu ne ko lan mu ne ko tonton man nangam neen mu ne ko kon fetal yi génnee fetal yi. ñaari fetal waaw kooku jox ko mu def li muy def demaat ñëwaat defaat jour tabaski mais yooyu dégg nañ ko fi ndeya. Adji Sarr ñëw taxaw ne jacuzzi bi nii la ma mais écoutez mais malgré wax nañ loolu yëpp sénégalais yi gën di wóolu Ousmane Sonko mais kon wax ji jeex na. kon keneen ku ko wóorule na voilà keneen ku ko mën a wax waroon dégg duñ non seulement du wax lu bees. yaa ngi dégg lam fa mu ko teg loolu du dëgg mais nag léegi bu nekkoon tey ñun julli dañu war a toog di sukkandiku ci jiiñ gi ñu jiiñ suñu yaay Aïssatou bu yónent suñu yónent bi sallallahu alayhi wasallam bu nekk ñun tey dañ ci war a toog di ci werante te alxuraan setal ko ñu des ko war a ci toog di ci werante di déedéet jaru ko de mais jeex na ku ko wax ñu wàccee la ko yow nga wax ko. mais Modou est-ce que lii nii di am ci dossier bi moo def ak deful contumace bi bien vrai que ne tëb na ndax contumace bi feeñ na léegi mais Modou est-ce que jarul justice nag loolu moom moo ko. mais loolu Ousmane Sonko loolu la wax nag. voilà ñu mais voilà Ousmane Sonko xam ñu jeexal lépp une bonne mais da nga war a xam ne ndeyaa justice nekkul da ngay xëy ñëw lépp comme ab ceeb booy togg la léegi togg la yegg ko léegi li ñuy dem seen non non la justice dafay jël temps ces avocats ñu ngi ci mais ils vont wax Ousmane Sonko annoncé na ko mais on va aller vers ça bu nekkee moom bëgg na que ce dossier bu mais dossier bu ne bu ñu ko doon tijjiwaat sax dafay bloqué. mais Mamour Diallo bi duggoon affaire bi daw na. ñoom kii waaw. Mamour Diallo daw na te Mamour Diallo mooy élément central du dossier Adji Sarr bi. mënuñu ko cee génn daw na moom Adji Sarr bi nga xam ne mooy actrice principale bi daw na. waaw négocié. waaye tey dossier boobu boo ko tijjoon tamit da nga koy tijjaat ko foo fay dem li xam ñoom ngay jugé par contumace boobu. ñoom Mamour ak ñoom Adji Sarr. mais léegi Modou comme que justice ñu convoqué leen askan ñëpp xam ne. waaw loolu nag convocation moo tax man loolu comme liggéey justice ku la ñëwul nag. voilà Ousmane Sonko mooy xool ba xam bëgg na ko. waaw loolu moom liggéey justice ndax moom honneur am lañu laal. waaw. yaa ngi dégg. su ko bëggee mu continuer ko bu fekkee nag état de contumace bi ñu ko jàppee contumace bi tëm na juge yor dossier bi nañ ko bu ñu ko bëggee nañ ko instruire dossier bi ci demande nangam mais dossier boobu noonu ak tribunal bu ñu ko mën a àtte Ousmane Sonko da ciy am ndam. ok ndax dossier boo xam ne. yow élément yi nga xam ne mooy élément primaire yi muy gynécologue témoin
ñi nga xam ne mooy élément essentiel u enquête gynécologue témoin enquêteur gendarmerie rapport gendarmerie yaa nañu wax ne dëgg dossier boobu foo ci dem day nax saay mais quand même pour man li koy may ample yàlla daal réglé na ko man loolu laa jàpp dossier boobu noonu yàlla moo ko réglé suñu loolu la Amadou Ba ndax ñi nga xam ne dañoo jugoon pour xañ ko fi mu nekk nii tey lu ne wax nañ ko ci dossier boobu noonu te teewul yàlla jël na nguur gi teg ko ci seen ay loxoom. kon pour man dossier boobu jeex léegi nag patriote yi bu ñu ci bëggee nekk nit ñi di leen yóbbuwaat à chaque fois nit ñi di leen yóbbuwaat 2021 te ñoom instant bi ñu nekk 2025 Pastef yor nguur gi waaw ñu nekk di leen def mais ko ñoom bu ñu ko nangoo ñoom la mais man de bu nekkoon may ñoom di leen xelal mbir yooyu nañ ko jël ñu multiplier ko par zéro ku ci mënti waxtaan loo ci mën a wax mu multiplier ko par zéro bu yàggee ñooñu dootuñu def effet ndax xamana la ñii dafa am ñu nekk seen ginnaaw waxuñ seen bëgg ak seen gëm-gëm bopp ñi leen di nekk seen ginnaaw di leen wax jaajëf wala ñuy contribuer nangama nangam ñooñu noonu lii la ñuy bëgg ku leen di saagaal ñii léegi bu demee ba yow jàpp nga ne saaga yi defatul effet mais ñooñu dootuñu leen joxati te ñooñu bu ñu leen joxatul ñu noppi est-ce que maanaam léegi nag CNRA bi nga xam ne moom mooy régir média yi CNRA moom war na mën a jël responsabilité ndax mën nga daa ko di ko wax ci mbedd bi fu la ne nga di ko wax mais télévision CNRA daf ko war a aar ba yenn muy kenn dutu ko fa dégg waaw à ce que ñu dem ba am ay sanction ci émission mais ci loolu sax Modou lay desandi parce que ginnaaw ba Amadou Ba di expliquer Badara Gadiaga lu jëm ci mbirum Sweet Beauté dafa wax ci nekk ne maanaam dañ ne Adji Sarr kuy jaay boppam la que Ousmane moom mooy client bi ñoom maanaam Amadou Ba da doon expliquer mais d'après interprétation yi ki nga xam ne moom mooy Madiambal def na ci sax postu di wane que ne Amadou Ba moom moo ne kii client la kii day jaay boppam maanaam jël mbir mi interprète de façon boo xam ne ku dégg da nga naan Amadou Ba moom ban problème la am ak Ousmane Sonko. non ñoom li Amadou Ba. non parce que interprétation bien sûr non man quand j'écoute man xaaruma ay man Madiambal tey suba laay soo gis li mu wax. voilà moom dégg naa réplique Badara mu ne voilà Amadou Ba nangoon na ne leader am da doon dem ci voilà léegi foofu dafa am la ciy dégg dama koy jël ci ñaari côté côté bu njëkk bi mooy en fait Adji Sarr côté bu njëkk bi ci moom lay dem c'est Adji Sarr ñi koy soutenir ndeysaan moom ci boppam sax xam naa ne bu toogee war naa regretter lu bari moom Adji Sarr waaw ndax ñi koy soutenir pour taxal Ousmane Sonko dong jaral leen ñu ne Adji Sarr caga la pour kii nekk client. ah ok. ñoom nangu nañ Adji Sarr nekk caga pour Ousmane Sonko nekk client. xoolal ñun ñëpp da ngay xool yi ñu ci gis réaction yi ñu ci gis yëpp. waaw ne kon moom client la woon. def nañ kenn waaw parce que ñoom ne Adji Sarr la ñuy jàppale de waaye ñoom nangu nañ Adji Sarr nekk caga bu nekk Ousmane Sonko nangu na nekk client. Adji mooy l'agneau du sacrifice. waaw mais moom kon ñi koy jàppale gëmuñ ko sax ndax mun nañ ko def caga moom ñu baal ma ci kàddu gi. ndax boo xoolee ni ñuy waxee mooy voilà Ousmane Sonko bu nangoo ne moom client rek ñoom nangu nañu Adji Sarr nekk caga moom. gis kon mbir mi fi mu toll muy benn. beneen bi Amadou jaruloon sax muy génn di leeral ndax ñi muy waxal xam nañ li mu bëgg a wax xam nga délit corruption de la jeunesse. tey Amadou li mu bëggoon wax mooy bu fekkoon tey dañ koy topp ci procès bii nii kon Ndeye Khady Ndiaye sax lañ ko war a toppee Amadou loolu la bëggoon wax. ndax tey même corruption de la jeunesse mënoo ko topp un client bu dem ci kër goo xam ne ay prostituées ñoo fa nekk boo koy topp ni da nga koy pour daf la bëgg a wax ne la délit bi ñu collé Ousmane Sonko collé wul sax Ousmane Sonko après tey supposons que Ousmane Sonko nekkoon client même bu ñu ko ci jàppee mënuñ ko topp pour corruption de la jeunesse déedéet ka sant kër ga ka leen di liggéey. waaw ki leen di liggéeyloo kooku moom lañ mën a toppee loolu c'est pour c'était amul li mu bëggoon wax rek mooy même délit bi ñu ko collé nii ça colle pas c'est que fi Badara doon jafandu loolu doon dajji que délit corruption de la jeunesse boobu noonu ça colle pas ak condamnation ndax ñoom boo xoolee mbir mi fu mu démarré. ci menace viol et menace la woon. et menace de mort. waaw maanaam yor ñaari fetal taxaw. viol répété et menace de mort ndax avocat bi loolu foofu loolu njëkk a wax. yor ñaari fetal. waaw fa lañ commencé. ñu dem ci procès boo xam ne Ousmane Sonko teew fa ay avocat am teew fa Ndeye Khady Ndiaye avocat am dem na moom Ndeye Khady Ndiaye kese mu ne fa ñu plaider matin ba soir mënuñoo génnee thèse viol aji lu ne wax na ko def na ma lii dugal na ma fii def na ma lii mais bañ paree ca ba lépp mënuñoo génnee thèse viol ndax ñoom loolu moo nekk seen objectif léegi nag
lan lañ mënuñ bàyyi noonu mu naax saay. déedéet day yow. ndax jàppoon nañ ne nañ ko jox benn condamnation rek. day yomb ci lu mu doon baax na noonu ñoom loolu la ñu wax quoi nañ ko jox benn condamnation rek parce que jàpp nañ ne bu ñu ko condamné rek askan wi dina suivre finalement mu ne leen corruption de la jeunesse mais corruption de la jeunesse boo demee gis nga Socrate bi ñu ko daan. Socrate bi ñu ko daan. dañ ne dafa dajale ay ndaw moom Socrate moo leen dajale. di leen gëmloo ay maanam yooyu te yooyu taxaw ñu condamné ko ci à mort. Ousmane Sonko kan la dajale Ousmane Sonko dañ ko tooñ doublement dañ ko accusé doublement ndax man gëm naa man xam nga tax ma gëm ne. Adji Sarr man gëm naa ne du caga ndax man damaa gëm ne Ousmane Sonko du dem ci caga ñoom bu fekkee ne gëm nañu Adji Sarr mën naa nekk caga ñoom ñu koy soutenir man gëm naa ne Adji Sarr du caga ndax Ousmane Sonko du dem ci caga. ok yaa ngi dégg baax li ma lay wax. dégg naa bu baax parce que nit koo xam ne la xamuñu ko personnellement mais ñi mu nekkandool di liggéey ñi mu nekkandooloon di jàng ñi mu nekkandooloon daana ci ngoneem yëpp amul kenn ku la ci mën a génn wax la mbiru ñàkk fayda yoo xam ne nekk na ci. ni ko woon mënul ñëw ba am dayo bi mu day am di dem di seeti ay jigéen ñu mel noonu. man dama gëm ne métit bi mu doon soxla di massage moo ko fa doon yóbbu mbir mi dem nañ ba àgg ci ay politiciens bëgg nañ profité ci loolu bëgg a yàq deram ñu jaar ci yàq deram ndax muy Sidi Ahmed Mbaye moom ak Adji Sarr comme ni ñu ko waxee jarul ñu defaat procès bi ñoom ñoo dem ci Mamour Diallo wax na Ousmane fii Ousmane Sonko fii lay ñëw kooku ñu bëgg cee profité lal seeni piège pour yàq deram loolu kese la. voilà léegi manipulation bu ci mujjee am. waaw mais parce que li ma jàmbal def. ak li Amadou Ba xam nga ñëpp xam nañ ne moom daanaka mooy tuteuru Adji Sarr. mooy tuteuru Adji Sarr. yaa ngi dégg sax convoqué nañ ko suba incha allah. waaw li tax ñu convoqué góob ma ne lii moo tax ñu convoqué ko wax dëgg fa yàlla bu nekkee da nga ñoo bëgg a dégg dëgg ndax boo demee ci poste bi aussi c'est vrai que du poste bu parce que mu war na xam li Amadou di wax. mais bu ñëwee taxaw bëgg a enfoncé mais boo ci poste bi aussi waxul ne Adji Sarr caga la waxul ne Ousmane Sonko ci client la. waxul ci poste bi dafa ne Amadou Ba. day posé ay questions voilà loolu lay def quoi. voilà warul traité Adji Sarr de prostituée ndax Adji Sarr bu nekkee prostituée kon moom patron yooyu la wax quoi. mais pour man loolu taxaw ñu ko convoqué xëy na comme moom laaj na ko enquêteur bi kooku waxu ko xëy na bu demee suba dinañ ko xam ndax man wax dëgg fa yàlla xaw ma mais dama la bëgg wax rek la Amadou dañoo jël ay waxam bëgg ko interpréter neneen te ñun li mu wax xam nañ ko bu baax a baax a baax ndax tey nit ki bu nekkee dafa sàcc boo koy condamné da nga koy naan da ngaa sàcc waaye nit ki mënul sàcc nga condamné ko da ngaa violé waaw nit ki mënul sàcc nga condamné ko ne ko da ngaa rësal nit ki mënul sàcc nga ne ko da ngaa diffuser fausse nouvelle ab sàcc dañ naan dañ vol la mais délit bi ñu ko collé rek correspondrul corruption ak de la moom jeunesse. voilà liñ koy tuumaal ci mbir mi. ok léegi Modou ñu daal di jàll suñu beneen actualité dëkk nag ci mbir rencontre bi nga xam ne tey ëpp ci taskatu xibaar yi moom la ñu xëyee mooy.